يا خير ضيف الأدب بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا بالأعداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. ginnaaw bi sant yàlla judi si yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite suñu yóbbeeg ziar bi sëriñ Muntaxal Basir di ñaan yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naal mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yëpp. noonu tam lañ koy ñaanale maam see jëmbu Fall yàlla suñu borom gudda fanam ba lépp lu mu naal mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yëpp. noonu lañ koy ñaanale suñu bunt ci maam see Ibrahima Fall alaaji Abdou Aziz Mamadou Sa Fall yàlla suñu borom yokk ay leeral tam ci barkeem di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne rek ñi ngi saxoo di topp seen émission wareef koor di leen indi tey nag ci 8e jour koor bi nga xamante ni tey ñu ngi indi xasida gi nga xam ne sëñ bi moo ko bind def ko ci weeru koor nga xam ne moom la doon teeroo weeru koor yi muy yaa xayra day fi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi di ko wax yow gan gu tedd gi dikk na waaye nag yow gan gu tedd gi dalal ndax gan gi kat gan gu tedd la waaye gan gu ñëw la indaale ay mbégte waaye indaale ay xéewal yu yaatu mu ni ko nag yow gan gi dalal fii nag li ñuy teeroo weer ko lu ci ëpp mooy fexe di jàmbat day gis ko xamante ne day woor ba ngoon jot di tiristoog mel boo ko dangay gis sax day mel ni sax dañ koo tàggi sax ab néew wala dara ngir di mittulu xiif gi nga xamante ne xiif na ko mu ni ko nag yow gan gu tedd gi dalal waaye gan gi ne dafa ñëw indaale ay xéwal yu yaatu wax nañ leen ko ci plateau yu mujj yi dafa indaale ay xéwal yu yaatoo yaatu mu ni ko nag dalal ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi dalal ak jàmm waaye dalal nag ci fu amul yemukaay waaw na weer wi daal na dal ci lu amul ci lu amul yemukaay nga xam ni ñoom dañoo xamoon dayoo suñu borom lépp lu mu farataa ci koor dafa am loo xamante ni noonu la ko am ay ngëneel yoo xamante ni làq na ko ci waaye ñoom ñu xam ko fii nag ñun moom xamuñu lan lañuy jaamoo yàlla suñu jaamu yàlla yu bëri dañ ko bëgg a taf rek ci di ñaxtu ak di xuld ak di métitlu koor gi kay moom baax na waaye amul ci lu suñu borom dogal ndax boo xool suñu mbokk chrétien yi war nañ ba pare gisoo leen benn yoon ñuy fooy seen diine wala ñuy def loo xamante ni day doyadal seen diine fi ngay gis ko woor ba ngoon jot dem ba war a ndogu këppug ndogoom ngir bëgg nit ñi di ree te loolu soxlawuñ ko ci weeru koor wala nga woor ba dogu ba pare toog nag di rey sa temps ci loo xamante ni yow doo ci déggee suñu borom nee na doo ci déggee yonent bi nee na loolu tamit defoon ko ci lu baax moo ko gën waaye tamit ñi ngi soññaat baax a baax nag jullit ñi gis nañ ni weeru koor buy doog a teru jàkka yi day fees dell ñi ñëw di naafile ngay ñëw indaale sa njaboot gépp waaye su semaine bi jàllee rek kenn dootu la gisati jàkka ja kenn dootu la déggati ci fenn nit ki nag li ngay woore weeru koor yi mooy ni nga ko teroo ci premier jour bi fexe koo matale ba koor gi jàll waaye nag waxuñu la premier jour jot rek nga dàq solub jàllaa bi wala bu dee jigéen nga muuru ba jekk dem sa jàkka ja feesal ko tey ñaari fan ñett kenn dootu la fa gisati loolu taxul ñuy wax jaamu yàlla moo tax sëñ bi dafa xamoon lépp lu suñu borom dogal ci weeru koor waaye dafa xamoon tamit dayo goo xamante ni moom la jox jaamu yàlla weer yi nag weeru ngëneel la comme ni ñu ko waxee chaque jour rek waaw weeru ngëneel ndax waxoon naa leen ni boo weeree benn jour nga solo sa bopp doxu juróom-ñaar fukki at ak sa diggante sawara yow boo waree weeru koor kay yow jëruñu lay naatable kon tamit nit ñi nañ gën a fonkaat jaamu yàlla dañ xam ne suñu borom du ay foo ndax ku ci nekk na nga sóor ni lépp looloon def suñu borom ngir di ko pukkare wala di ko def ngir di doyadal diine suñu borom ji bu léegi di nga wéetoog moom ndax jaam bu ci nekk dina wéetoog yow ba nga yaakaar ni yow kese la sàkk kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bàyyi ñaxtu bi yàlla day koor gi moom waaye weeru koor boo gisee muy tàng mooy day lakk bàkkaar weeru koor day weer woo xamante ni lakk bàkkaar lay def moo tax faw weeru koor day tàng nañ bàyyi jàmbat bi wala nga gisum njaayeen woor ba ngoon jot rek teg sab si woo di sël moo kat diw ci say kanam loolu yëpp ay affaire tappale la rek nañ ko bàyyi weeru koor bi daal moom weeru ngëneel la waaye tamit weeru promotion la bu kenn nangu kenn jiital la ci da day gis jigéen joo xamante ne tey day woor ba ci digg ba am ngant rek ni man yàlla daal jox na ma congé jël naa congé du fay nag weer yim jàll waaye day daal di jëlaat koor googu yëpp daal di ko fay nag yemale di toog ay mbaxalamaka di def yoo xamante ni ay naka sudu noonu la nañ jaamu yàlla ndax ku jaamul yàlla kat jaamu saa borom gërëm kese moo lay rambu waaye kon weeru koor wi nag moom niñ koy waxee chaque jour rek weeru jéggal la weeru ngëneel chaque jour dañ ci insister weeru jéggal la nañ daw uti lu baax nañ daw jëf lu baax ci weeru koor wi ndax weer woo xamante ni kat chaque jour benn at lay ñëw yoo xamoon ndax at mee di ñëw dina fa fekk kon fexeel ba fii ko sëñ bi tegoon nga teg ko fa waaye fonk ko te yàlla rek tax moo xam nag si tarixa boo mën a nekk moo xam foo mën a nekk sëriñ bu ci nekk dafa digal ay taalibeem nañu topp yàlla tur yi ñoo wute rek waaye ñëpp benn yoon lañ
koo ci topp rek mu yóbbu la ba ca àjjana. waaye nag su fekkee da nga ni diw laa gëm ba pare te la muy digle la suñu boom digle du ma ca nekk boo léegi yoma xeex bu lay seet nga di ko seet sax suñu boom mën na def doo leen gisante. kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel dañ xam ne jaamu yàlla rek mooy jëriñ nit topp sa sëriñ baax na lool waaw di liggéey di ko jox addi waaye nag del topp ci ay ndigalam waaw bul di puukoo sëriñ fexe ba sëriñ li mu lay digal nga di ko jëfee ku ci nekk buñ la gisee dañoo war a naw li sa sëriñ waaye naw fa nga bokk waaye di la gis ba pare di doye di sa sëriñ waaye di doye di fa nga bokk loolu yàlla nañ ci yàlla musal. ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñëpp ñi nga xamante ñu ngi doon topp jotaay bi muy góor ak jigéen mag ak ndaw mënuñu lim ñëpp buñu limee dañuy jum waaye maa ngi ziar bu baax sama waa daara Fatul Xafaar ak suñu jëwri si Abdoulaye Diouf ak ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jotaay bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban